kon jëw lu bëree bëri la ci ji jamono dafa mel ni dafa saf suukar ba kenn ku ne ma ngay jéem a xam lam saf su boobaa nag kon suñ bañee mucc suñ bëggee mucc ci mbugalam yàlla mii nañ bàyyi jëw nit ñi yàq seen der yi ne la sa bopp doy say ayib wëlis ayib keneen ku ñuy wax ci moom lu ñaaw artul ñooña suñu bañee nga jug bàyyi leen fa waaye bu ñuy wax nit ci lu ñaaw nga déglu ko yàkkay jëw yéen a xem bàkkaar loolu la yonent bi wax te loolu moo bëri waaye da ngay toog sax ñu yàq dërëm nit nga koy yokkal xanaa kay loolu day door a feeñ rek man kay li ma xam ci moom nangam ak nangam ak nangam kon tabaarakallaahu nit ñi ku leen topp ñu yóbbu la safara waaw te yonent bi waxoon na ko nee na nit la ci ëpp mooy seen ngóobitu làmmeñ wa hal yakubu naasa fi naari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim mu ne li ëpp ci nit ñi seen ngóobitu làmmeñ moo leen di dugal safara wax loo warta wax rek loolu rep ci ngay nekk ba li nga xamoon ci lu baax lépp yàqu ñu mujj ki ña nga doon wax par ñu topp la nga safara